mbokk yi daal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko nemmeeku si biir réew mi ak si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ziguinchor dem ba Ndakaaru bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mu ñu koy firndeel mu ngi wan ay ndiir yu bàyyeeku foofee sa penku réew mi tey si guddi ndiir yooyu nag dina wàlliyaan si dugg si biir réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefes bi lu ko dalee Ziguinchor dem ba Ndakaaru foofee tamit ay ndiir yu ànd ak taw to ndiir yooyu nag dinañ ko nemmeeku tey si ngoon ak si guddi dem ba ëllëg si fajar ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar taw si nag dinañ ko nemmeeku lu ko dalee penku réew mi ñëw ba si bët saalum yéeg ba si digg réew mi dem sax ba si tefesu réew mi bu ñu ñëwee nag fii diwaan yi nekk si bët gànnaar foofee ab tekkaaral lañ fay gën a ràññee ba tax na tàngoor si dina gën a néew tàngoor su guddi si diwaan yi nekk Kaffrine Tamba dem ba Kédougou foofa ñu ngi koy xaarandi 20 degré ak ñett lu des si réew mi daal tàngooru guddi si dinañ ko yëg ndax dina jóge si 20 degré ak ñeent ñëw ba 20 degré ak juróom-ñaar foofee sa Ndakaaru waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk foofee sa bët gànnaar réew mi lu ko dalee Saint-Louis Ndar dem ba Podor foofee nag tàngoor su tar la ngay xaarandi si guddi si ndax tàngoor si guddi si dina dem ba 20 degré ak juróom ñett bu ñu ñëwee ëllëg si àllarba ji dinañ gis ni taw si dina desandi si biir réew mi lu ko dalee penku bët saalum ba si digg réew mi bàyyi nag li des si bët gànnaar réew mi si ab tekkaaral ndax foofee tekkaaral lañ fay gën a ràññee ëllëg si àllarba ji bu ñu ñëwee nag taw si dina gën a am doole nag si diwaan yi nekk bët saalum dem ba si digg réew mi tàngoor si nag dina gën a wàññeeku foofee sa Kédougou foofu tàngoor su gën a néew foofu lañ koy xaarandi ëllëg si àllarba ji nañ fay xaarandi 30 degré lu des si réew mi tàngoor si dina jóge nag si 30 degré ak benn foofee sa Ndakaaru Thiès Mbour dem ba 30 degré ak ñeent sa Ziguinchor 30 degré ak ñett Sédhiou Kolda Kaolack 30 degré ak juróom foofee sa Linguère tàngoor si nag dinañ ko gën a ràññee ci diwaan yi nekk si digg réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak juróom benn sa Diourbel 30 degré ak juróom ñaar foofee sa Louga ak foofee sa Podor mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni taw li dina wéy di dugg si biir réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor si nag tàngoor su nawet lay doon tàngoor si dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk si digg réew mi lu ko dalee Diourbel dem ba fa Podor ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak juróom ñett lii moo fi gënoon fës ci xibaar météo yi mun ngeen wéy di nemmeeku xibaar yi si xarala yi moo xam Facebook Twitter YouTube ak site officiel ANACIM ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam